faslun sifaatu saadiqin muridi melay aji dëgguy murid bi ixtisaarin ci gàttal arbaxatun yent la nazamtuha yoo xam ne way naa leen xaw fa xtilaarin ngir ragal ak waru neena murid saadix am na yent melo yoo xam ne moom la war a melowoo way naa ko fii gàttal ko ndax kenn bañ a jàpp ni moom nga te doonoo ko mbaa nga gis kenn defe ni moom la te doon ko yent yaa ngi asidxu mooy dëggal fii mahabbati cheikh yi ci sopp sëriñ ba abadan faaw melo mu nekk ni mooy sab sëriñ nga bëgg ko ngir yàlla bëgg gu wér te yàlla doo nga tax nga bëgg ko leneen taxut su mamtisaalu amrihi topp ndigalam xay su war a def mu pirote ñaareelu mooy saa yoo déggee ndigalam daal taxaw tem ci def lam digle ñaar wa tarku lixtiraadi ak bàyyi diingat alayhi ci sëriñ ba mutlaxan mën man di doon wala bi baatinin ak doonte ci biir la fii maa ca la nga xam ne xadaraw ñett li nañ ko mu ne ñetteel ba nag mooy sëriñ bi nga bañ koo diingat ci genn wet bu mu néew jëlal moom ci laa mañ waaye sa xol sax doo ko ci diingat nga xam nga laa mañ mën naa bañ a wax te xol bi moom di wax waaw loolu nag yépp da koy moytu wa ma xoote am naag moom salabul ixtiyaari rekki ak coobarewu maanaam rekki tànnal boppam li husni zannihi ngir rafetu njortam bila inkaarin ci lu weddi neena nag bi ci des nag mooy doo tànnal sa bopp dara defe ne lii moo gën ci yow ba nga di ko taamu da ngay bàyyi rek moom moo lay féetale fu mu la féetale nga jëm fa moom moo lay tànnal waaye yow léegi doo tànnal sa bopp ngay rafet ci moom njort ba mu la tànnal nga jàpp ne lu yaa gën ci yow fa kullu man képp koo xam ne jamaxa boole na haadihi sifaati yi lay melo minal muridina ci taalibe yi fa yudri ko dana jot asiqaati ñeen ñi dagarloo neena yanti melo yi dafa jafe boole waaye ku ko boole ci taalibe yi rek xamal ne fa ñu baax ñu àggan dana fa àgg fam jurfa nañ ko seeti fii lataifi shahraani ci lataifi shahraani tajit fu kon nga fekk ko kal yaaqooti ni ki rusu yaaqoot wal marjaani marjaan mën nga ko seeti moom it ci téereb al imaamu shahraani bi ñuy wax lataif